Nakari deret indiwut ko reewaange indiwut ko diisaay indiwut ko ma ne maa ngi leen di yëgal ne lii jiit ki lakk-lakk mooy li diis nañ leen olof gannaaw suñ borom nañ leen boole xol yi buñ boolee xol yi dara duñu tekki àdduna man de dama dégg fu ma tollu bu ma toogee di ñiit bool ak xale yi ngeen xam ne cër la xale yi yàlla rek laa leen bàyyee yàlla bi ma leen bàyyee nag du ma rusloo mukk ci àdduna lu ngeen di ut ci àdduna yal na leen ko yàlla may ku fi indi feebar mbaa jaxaare yal na ko yàlla dindi ñam ku fi nit mën a lekk yal na rees ci barke yonent bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oration de Madame Niass. Aja, xolen yo. Madame Niass. Fii Alaaji Njaay moom dañ koy décorer Alaaji Njaay. Alaaji Njaay di fat bu baax vraiment sant nañ ko gërëm nañ ko. C'est bon. Saa yi fi ñëwee daal vraiment day ñëw di digal xale yi bu baax. Donc vraiment beneen décoration. aja ko koy maat dañ koy ndeysaan. Njaay weloon moo koy décorer waaw le grand champion. waaw. Koy top 11 El Hadji Welor, le grand champion de Welor. waaw. Voilà, décoration moo nekk loolu jërë ngeen jëf jërë ci sargal bi aja na paa bi jege ni jege waaw yàlla yàlla na ko bari voilà sargal Fatou moom moo des Fatou décoration Fatou bi Fatou aja ndeysaan sargal Fatou bu Mbayang sargal Fatou Mbayang allo ale Diop je kate mes kayo ba jum nu mbab do e jibi jay wader
ndeysaan kokoy sargal bu Fatou bu Mbayang sargal Fatou bu Mbayang lum alenge ko xa jangade jom nana Ali Badou Senghor te Serigne wa Mbinaan waaw oy sargal Fatou bu Mbayang lum
ndeysaan le grand champion El Hadji Welor ndeysaan le grand champion El Hadji Welor a ngi noonu waaw aca ndeysaan kooku mooy top 11 El Hadji Welor waaw aca ndeysaan commando bu ban samana gi doon moom moo war a finalu